asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yéen bokki jullit yi, yéen bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar ci ndigalal sëñ Cheikh Bintou Fall. Ndigal li nag jëm rek ca bisam bi nga xamee ni waajuram bu baax wa di sëñ Modou Ablaye Fall Ndar moo ko fi tàmbali woon ba yàlla dogal mu daan ko teewe at mu jot ba sama borom dogal mu wàcc sëñ Cheikh Bintou Fall jël liggéey boobee ak teewaay boobee ak bis boobee daan ne bis bii fi sama bàyyi woon kat du bisub kenn sama bis. Kon nag fas naa yéene ni nga xam ne nii na la ko sama waajur bu baax wa daan def di fa teew at mu jot suñu ko fekkee mu fas naa ko yéene di ko def. Bi nga xam ne yàlla dogal nañu toll ci waxtu wi it bi ñu ñëwee ci moom moo jàpp bis bi nga xam ne nii ci lañu ko war a def. Ñuy sant yàlla nag bu baax di sant sëriñ Touba di sant maam Cheikh Ibrahima Fall di sant sëñ Cheikh Jëmb Fall waaye di sant sëriñ Modou Ablaye Fall Ndar imnu sëñ Ablaye Fall Ndar ndax sëñ Modou Ablaye Fall Ndar kat su fekkee lislaam xàmmi na ci ñun dara wala ñu dinu di tudd lislaam kat sëñ Modou Ablaye Fall Ndar la nu koy sant. Kon nag yéen mbooloo mi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaar bu baax di leen xamal ne nag bis bii ci jëmmi boppam kenn ku nekk yaa ngi woote bis waaye bis bii nga xam ne moom la sëñ Ablaye Ndiaye di woote ca Tawféex da ca jële woon ndigal ca sangam bu tedd ba sëñ Modou Ablaye Fall Ndar. Sëñ Modou Ablaye Fall Ndar di def at mu jot mu wëlbati ko di fa teew ba teew na fa 20 at ak ñaar yu mat sëkk yoo xam ne at mu jot mu ni bis ba sama bisa maa ko teewal sama bopp. Di bis boo xam ne it am na lum ko ca waxoon xamaloon na ko ne teewaay bii may teew ci barab bi fii may teew di la fi fekk barab bii nga xam ne nga fi nga nekk ma di la fi fekk def naa ko nag sama barab bi nekk Njaareem ak bi nekk Touba. Loola moo waraloon teewaay ba fa sëñ Modou Ablaye Fall Ndar nekk daan fa ñëw mu nekk teewaay boo xam ne bu ko ñoroon la bu bëggoon la. Li nga xam ne nii nag waxoon na ko sëñ Ablaye def ko ne woon am nga léegi bis ni ñëpp léegi su àdduna doxee ba ma mën a teew ma teew si su fekkee ne ni yàlla dogal na ñuy dox ba àdduna ci jëmmi boppam dogal mosuma teewit du tee yow sa wàllu bopp yaa ngi bis bu boobaa koo gisit mu bàyyi koo ci man na nga seede ne man maa fa nekk. Kon nag ñi ngi leen di seede ne yéen mbooloo mi bis dey nekk na loo xam ne nii ci jëmmi boppam sëñ Ablaye Ndiaye de moom li ko may bis bi tënku ci ndigal ak bëggu sëriñ bi ak jëfe ndigal moo ko may bis bi nga xam ne moom la am. Looloo waral sëñ Modou Ablaye Fall Ndar waxoon na ko ne man de sëñ Ablaye waxoon na ma ne li nekkoon ci man def naa ko ci yow daa di ko ne ah Ablaye man de xaw ma sëñ Ablaye la ma waxoon def na koom déet waaye li nekkoon ci man kat yow Ablaye def naa ko ci yow. Kon loolu moo nekk li nga xam ne dama koy barkeloo ci waxtaan wi doog a jébbal kàddu yi kilifa gi ñoo ngi ñaan yàlla nañ ci yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf sëñ Modou Ablaye Fall Ndar alhamdulilahi moo ëmb xeeti cant yëpp waaye dañuy sant cant nag neex na lool ca ka ñuy sant waaye ci kay sant ca moom la gën a neex lim ma defal ma di ko sant kuñ ko defal nga sant te dëkk ca bu faw ginnaaw ndigal yi ma ànde woon ak moom ba mu dem bàyyi fi jëmam ji di suñ Cheikh Bintou Fall ndigal yooya dama ko gën a yokk ci sama bopp mel ni dama tàmbale woon waaye cant gi may sant sëñ Modou Ablaye Fall Ndar
cant gu xoot la ku ne day sant te warteef la itam waaye sama sant yàlla ci sëñ Mor Ablaye Fall Ndar laa ko tàmbalee ci laa ko yemale ndax lam sañ ci Cheikh Ablaye Fall Ndar sañuma ko ci lam sëñ Ablaye sañ Cheikh Ibra sañuma ko ci lanu sañ ci sëñ Touba bu ci saa borom mi bind jaam ñi sañuma ko kon ki ma defal lu kenn defut ci man laa sañ a sant di ko biral àdduna ak alaaxira Cheikh Mor Abdoulaye Fall Ndar defuma ab seex yem ca ab liggéeykat la ma def ab jaamukatu yàlla la ma def fa ma ne yàlla dogal mu xool ba xolam sedd guy mu soppal ma boppam def ma ab taalibe boppam ndax Cheikh Mor Abdoulaye Fall Ndar jotewuma ci moom lenn lu dul lu ma dimbalee dafa wàcce boppam woo ma ñemewuloo ma boppam jox ma ngànnaayam jox ma itam xalaat jox ma jëf ja jële ko fu wér képp koo xam ne sa aajo faju na ci àdduna bii te nga xam ma ci ndigalam la bàyyeekoo ci dooleem la bàyyeekoo mu di ma ko jox ak lu mu mën a doon ci àdduna jaar naa ci mbindeef yoo xam ne doonut lu may jaay doonut ku may woo ndax def ma ne woon képp ku nar ta baax leeti yàlla bu mu la xam yàlla bu mu ñëw ca béréb ba wax na ma loolu koo xam ne képp koo xam ne sa aajo naratu la faju ñaan naa ci jëmmi sëñ Ablaye Fall Ndar yàlla bu mu fa ñëwati waaye ku aajoom nar a faju rek buntu baa ngoogu ubbil naa la ko ma di ko sant ci doon ji ma doon doomu aadama mu defal ñëpp a ko soxla woon mu xam ne maag ñoom koo ci jàpp nga ma mu yëkkati ndab loolu taajal ma ko fee ca tawféex Ndar Fall tawféex mbayaar gépp bokk ko muy xeet wu ne askan wu ne kenn ku ne sëñ Mor Abdoulaye Fall Ndar dimbale na la ci sama jëmm ji def ma jaamam def ma ndawam def ma taalibeem def ma xaritam def ma woloreem lim ma jëfal bu yemoon ca loola rek mu neex mu yëkkati Jili Njaay mii ak mbokki taalibe yi ne leen def naa leen seede sama diggante gi sëñ Ablaye lu ko waay joxati jox na ko Cheikh Ibra Fall kon loola bu amee mënuma koo sant rek yem ci sama làmmiñ dama bëgg nam ma defal te la desa fuuf ma bokk ak taalibe yi aju ci kër sëñ Mor Abdoulaye Fall Ndar jawrin yi mboolem leeram yi képp koo xam ne aju nga ci moom yaakaar ko ëllëg maa ngi lay woo ci bésam bii nga xam ne awma lu dul bés bii te sëñ Mor Abdoulaye Fall Ndar bésam bii rek la am moo ko tàmbale moo ko àggale ba bàyyi fi sëriñ Cheikh Bintou Fall mii mu di ko àggale comme ni ko Baye Jili Njaay waxee kon nag maa ngi woo góor di woo jigéen di woo mag di woo ndaw di woo ñépp rawatina nag waa Sénégal ndax fu waay mën a bàyyeekoo turu Sénégal Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall tax na dootu fay ci àdduna bi kon noo ngi leen ci woo di leen dalal di leen yaakaar seenub ñaan seenub jàppale ci yaatal ci xel mu rafet waaye lépp lu war a dem ci kër googu dem ci bésam boobu sëñ Mor Abdoulaye Fall Ndar def na ko fa te dootu fa jóge illa yawmi din yar na ma teg na ma ci siraatal mustaqima te lépp lu ma dajeel ci àdduna bu ma nit ne ay gore jàppal ne sama jikko la waaye du sëñ Mor Abdoulaye lépp lu ma nit xeebe it jàppal leen ne sama jikko la waaye du sëñ Mor Abdoulaye Fall Ndar ma di ko yeggal njabootam gi tàmbale sëñ Cheikh Bintou Fall ba ci tuut tànk bi nga xam ne moo gën a neewi tànk di ñaanal itam sëñ Muntaxa Bachiru mu yàgg lool yéen bi gën a oyof lool saa borom jàppale ko ak sëriñ Cheikh Jëmbu Fall ñoom ñi nga xam ne ñoo ŋànk yoon wi nga xam ne kii yoonu ndigal la tee kii yoonu jëf la tee muy sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall te ku sëñ Touba digal boo ko defee raw àdduna ak alaaxira ku Cheikh Ibrahima jëfloo nga roy ko da nga raw àdduna da nga raw alaaxira wax ji daal Baye Jili maa ngi leen ko yëgal di soñ taalibe yi wuutloowu ma kenn lenn ci noo ko warta wuute lu fa waaye di andi na lew na set na sell na doon loo xam ne seet nga ba mën ko Cheikh Ibra Fall jaral la ko waaye wootewuma ngir nit raj-raj loo ñuy andi loo xam ne lewut ndax sañu ma koo jëf ci bésu sëñ Mor Abdoulaye Fall Ndar kon nag Jili wax jàngoogu noo ngi koy yëgal ñëpp mel ne sëñ Laat Fall sëñ Jili ki ne mboolem njabootu sëñ bi su ma tuddee sëñ Cheikh Bintou rek damay bañ a juum waaye bu ma ko tuddee rek tudd naa ñëpp tudd naa sëñ Jili Njaay ak jawriñ yi fii ci kër gi ma fekk ku mel ni sëriñ Bada Diop bu ma ko tuddee tudd naa jawriñ yëpp
ak Sëñ Fallu mi nga xam ne moo yore Touba TV kaddu gii di jàll moom ci mbaaxam la ak yaatalam ñu ci sukkandiku di ñaanal presse yëpp waaye Touba Ndar Fall gi nga xam ne sunu sang baa ko xalaat ba yàlla andi ko yal na lawe ni Lamp Fall yal na barkeel képp koo xam ne yaa ngi déglu kaddu gi yal na la saa borom defal tawféex ngërëmu Sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar tabbi ci yow àdduna ak alaaxira bés bi nag boo déggee mu mujj tudd bés bi kañ la mooy maanaa ji mooy bés du bés maanaa bi daal moom laa njëkke waaye bés bi mooy waaw fukki fan ak juróom-benn la muy le 16 defe naa ci tubaab le 16 la février ci atum 2019 ñu koy amal fee ca Touba Ndar Fall Tawféex kër Sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar ga nga xam ne man la fa bàyyi may jaamam di jawrinam fa la ko wootee dañ tëdd na foofa ñaar fukki at ak ñaar yoo xam ne waxtu wu bés wi ñëwee rek mu tëdd fa ànd ak njabootam di ma fa ñaanal di ñaanal jullit ñëpp ndax Sëñ Modou Abdoulaye ku ko xam-xam ne fu mu yendu fu mu fanaan ci yàlla rek lay yendu ci lay fanaan kon béréb booba bu fa bawutoon dara it war nañ ko xeñtu bokk na ci patrimoine yoo xam ne war nañ koo gëstu ci àdduna ba di fa barkeelu rawatina mu ba fa njabootam bàyyi fa soxna Maymuna Fall leeram boole ko man bàyyi fa Jili Njaay jawrinam kon njabootam a nga fa kon sañ nañu faa woote ak cant sunu xol bu seddee ci lim ñu defal rawatina cant goo xam ne def nu ko sant ànd koog nun di fa sant yàlla nun nu di ko sant muy sant Sëñ Abdoulaye Fall Ndar nu di ko sant moom ku mu mën a sant rek Sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar nun moom rek lañu tam ci moom lan tàmbale ci moom lan yem ndax lu nu ko dénk saa borom dana ci jox kon nag noo ngi boo ñëpp di ñaanit jàmm ci réew mi bés bi ren jàmm laa ko tuddee salaam laa ko tuddee ngir ñu am jàmm Sëñ Modou Abdoulaye mën na ko yàlla na nu yàlla defal jàmm àdduna ak alaaxira te yàlla yokk leeram fa mu tëdd mboolem njabootu Cheikh Ibra ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa ak mboolem njabootu umma islamique di jaal ñëpp ñi nga xam ne fekk na leen fa ak ñam fa fekk ci at mi ci 2017 mi nga xam ne ci laa fàttalikuwul ne ñàkk naa loo xam ne dootuma ko gis mais ñàkkuma njëriñ la jëm jalaay ñàkk waaye njëriñ la ma wax su ma ko bawut duma alko àdduna ak alaaxira kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. la ilaha illallah sëriñ Modou Abdoulaye Fall sëriñ Modou Abdoulaye Fall xar nga baax Fall xotti leer géeji leer yaay boroom sëñ Abdoulaye Fall Ndar wóolu na la Cheikh Ibrahima Fall dox la njukkal yaay baabil uloom la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah maam la ilaha illallah Sëriñ Cheikh Bintu Fall na ngay maam Fall na ngay maam ay waay Fall na ngay maam ñoo ngi ñaan ci barkeb Jili Fall barkeb Cheikh Modou Abdoulaye Fall nga yàgg fee yàggal Fall te wér ci barkeb Cheikh Modou Abdoulaye Fall jërëjëfati Njaay yàlla na sama borom àggaleen ci jàmm ak salaam noonee ko sëriñ bi waxe woon rek képp koo xam ne nii rek teew nga ca bis ba loo ca fas rek sama borom defal na la ko yàlla na sama borom àggale lépp ci jàmm ak ci salaam jërëjëf ñoo ngi ñaanit seen këf ki nga xam ne moom ngeen di jëlee di ci dimbalee këri diine yi di ci dimbalee l'islam bi sama borom yëkkati leen yéen it ba ngeen toll ne jant ci barkeb sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar barkeb sëñ Cheikh Bintou Fall mën na ko yàlla na leen ko defal jërë ngeen jëf